بسم الله الرحمن الرحيم بدحت ببسم الله أمري محمدله وبدء ببسم الله يحمد مائله بدحت طالبا من الوهاب عونا وتوفيقا إلى الصواب الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى وعلى سيدنا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim di ko cantuk xol ak cantuk làmmiñ waaye di julli di sëlmal ci Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam ginnaaw loolu ñuy nuyu mboolem mbokk yi ñu seetaan nuyób lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi am nañu mbégte tey ci seen émission bi ñuy wax Maktabatu Xaadimu Rasuul di amee ci télévision Touba Média Maktabatu Xaadimu Rasuul moo am mbégte tey présenté leen waxtaan woo xam ne nii seqoon nañ ko ak Sëriñ Saaliw Sow di ku ñu xam ci xam-xam ak jàngale ak tasaare xam-xam te jaaree ko ci njàngaleem Cheikhul Xadim ñu seqoon ak moom jataay ci bayit wi nga xam ne benn bayit la ci bayitu Cheikhul Xadim muy araani ilaahi fi xurufi xuyubuhu wa rabbul araadi wa sama mufradul alami bayit woowu lañ seq ak Sëriñ Saaliw Sow def ci aw waxtaan woo xam ne ni mat na waxtu kon ci ñaari émission lay am incha allah waxtaan wi nag mbokk yi duñ ko commentaire kon dañ leen di bàyyi rek mbokk yi ngeen ànd ak Sëriñ Saaliw Sow déglu li nga xam ne indil nañu ko ci bayit woowu ma wax léegi kon mbokk yi nu ànd seetaan ànd déglu Sëriñ Saaliw Sow ci jotaay bi nga xam ne seqoon nañ ko ak moom jërëjëf bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri Sëriñ Basiru ñu ngi lay delloo nuyoo di nuyu mboolem mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi teew ci néegu suñ borom bi ci barab bii di al buqaatul mubaaraka di ñaanal Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu suñ borom dolli ko ay leer moom mi fàkk pàkk bi te jëf-jëf yu rëy ci lislaam barab bii ñu nekk bokk ci mandare gi barab yooyu ñu delloo la kàddu gi. jërëjëf Sëriñ Saalix ginnaaw nuyoo boobu kon dañuy sóobu ci waxtaan wi rek kenn ku ne xam na ne amoon nañu ak yow ay jataay yuñ doon waxtaane ba àggoon ci aw bayit woo xam ne junjoon nga ñëw ne bayit woowa rek mas na caa def ay émission kon nag sunu waxtaanu tey ak yow kon ci bayit woowa rek la fas yéene jëm te bayit woowu mooy bayit la woo xam ne nii Sëriñ Tuubaa ko def mu bokk ci xasiida yi munaajaat yi ci biir xasiida yi munaajaat yi ci la bayit woowu nekk kon bayit woowu rek lañ bëgg a jël jàngat ko gëstu ko waxtaan ci bayit woowu mooy ban araani ilaahi fi xurufi xuyubahu wa rabbul araadi wasama mufradal alami kon Sëriñ Saalix bayit woowu lañ bëggoon nga jàngatal ñu ko wax ñu yow ni nga gisee bayit wi ak li nga gis ci bayit wi Sëriñ Bachir bayit woowu mu ngi ci xasiday Cheikh Ahmadou Bamba yu safariye yi
soo seetloo bayit wi ci baxru bi mu tàbbi xasida gi baxru bi mu ko taalif mu nekk ci buxoor yi nga xam ne bindkat yi ñuy taalif ay xasida yabuñu xeeti baxru yu mel noonu. xam nga baxru yi bindkat yi gën a yàpp mooy baxru rajaz ñu Sëñ Tuubaa taalif na ci rajaz lu bari ay jaawartoo ki matlabu shifaa yi ki masaalikul jinaan ki jawharu nafisa ki yooyu yëpp soo seet la baxru rajaz. baxrul kaamil Sëñ Tuubaa bind na ci muqaddimatul amdaax ak yeneeni xasida. baxrul mutaqaarab taalif na ci ay xasida yu demee ne ala man alayya walastu sadi ak shakawtu umuri zanbil azim. Cheikh Ahmadou Bamba bu waxee ne araani ilaahi fi xurufi xuyubahu suñ borom wan na ma ci sama xaraf yi may bind, suñ borom wan na ma ci kumpaam yi, wan na ma ci sekreem yi. sama xalima di sëpp di bind, suñ borom di ma wan kumpa yi, di ma wan secret yi. foofu bala ñuy jàll ñu def benn mulaaxasa tuuti ci suñ yenn ti mbokk yi nga xam ne dañuy jàngale ci wàllu xam-xam jamono yu nekk nga dégg leen ñuy wax ne kenn xamul xayb ku dul yàlla, daldi sukkandiku ci aaya alquran bi wa indahu mafatihul xaybi laa ya'lamuha illa llaahu. foofu dañoo desee settantal. suñ borom daf ne caabi kumpa yi mafatihul xaybi, caabi kumpa yi ma nga ca moom, kenn du xam caabi yiy ubbi kumpa yi ku dul yàlla. waaye suñ borom neewul mukk ne kenn du xam kumpa ku dul yàlla. même su fekkoon ne suñ borom dafa jëfandikoo ne kenn du xam kumpa ga ku dul yàlla, su boobaa xaybu ba nga xam ne moo nekk al xaybul asaasi moom la suñ borom di wax. jaam bi faw war naa xàmmee maa lil xaaliqi wa maa lil maxluuqi wa maa huwa al mushtarak bayna al xaaliqi wal maxluuq. jaam bi war naa xàmmee li yàlla rek moom ak li jaam bi rek moom ak li xam ne yàlla daf ko am bokk kook jaam ñi. suñ borom nee na wa huwa samiul basir, nee na moom mooy dégg mooy gis. wa kaana laahu samian basiran, ndax kenn ku nekk ci ñun ñi nekkuloo di aji dégg di aji gis. ndax suñu dégg gii ak suñu gis gii yàlla déggam ga muy dégg ak gis ga muy gis xañ nañu ñun ñu dégg ak ñuy gis. kon xàmmee li yàlla rek moom ak li jaam bi rek moom ak li yàlla bokk ak jaam ñi, lii na ko yàlla di moome bokkut ak ni ko jaam bi di moome. foofu bunt la boo xam ne mënoon nañ fee wax lu gën a yaatu. boo gisee lenn ci aarifuuna billaahi di dem bay wax ne yàlla jox na ma kun fa yakun, suñ borom jox na ma ko. ak Cheikh Abdou Khadir Jilaani waxoon na ko. Cheikh Ahmadou Bamba mi gis ngeen ko ci ay xasidaam mu wax ko lu bari. nga dégg jëmm ji wax ne ku la wax ne am na baatub kun daf lay ndax kun alali yàlla la. te booba dafa yëgul ne suñ borom mi nga xam ne moom kun moom jaam bi mooy sédd jaam bi aw melo ca meloom, sédd ko ab gis ca gisam, sédd ko ak dégg ca déggam nga. su ko defee jaam bi di dégg ci déggu yàlla, di gis ci gisu yàlla, di soppandiku ci kàttanuk suñ borom. ci njàlbéen noonu ngay tàmbalee dégg araani ilaahi fi xurufi xuyubahu wa rabbul aradi wa samal mufradul alam. lu waral lool moom Cheikh Ahmadou Bamba bépp boo xamee ni bii bind na lu mën a doon tasabbutan min nafsihi ngir renforcer xolam ak bakkanam ak gën a jegeel boroomam nu mu gën a xuuse ci wet googu suñ boroom gën koo wan
kumpaam yi ak sekkereem yi nga xam ne mi ngi ko nëbb lu bari ci jaam ñi ngir lan ngir yee ko ak yéegee ko masalan ñu tàmbalee leeral lu aju ci bayit woowu xasida gi nga xam ne moom la tënke inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan nga xam ne xasida googu dafa benn nekk mel ne benn journal buy topp tukkib géej gi bayit wu nekk di représenté leeral xew-xew bu mu toll woon nam déparé Mbàkke Bari ni mu agsee jeewal ni mu agsee Ndar Ndakaaru train gaal ga muy bato bi Conakry daw mi Grand Bassam na mu ko toppee ba Libreville bayit par bayit di junj ay xew-xew yu mu jaaroon waaye seetlu lel xasida ayassa minni lahu inda jeewali iblis is naadaytuhu bi yaa wali ñun ñii ginnaaw bi Sëñ Tuubaa tukkee ci géej gi ñun ñii ñoo am xasida gi parfaitement waaye mboolem ko amoon xasida gi lu jiitu bi Sëñ Tuubaa daataan jóge gànnaar jóge jolof ñëw jurbel xasida gi ñi ko amoon ñëpp dafa manqué woon ñaari bayit yi mooy bayit wi nga xam ne moo tënk laamu laysa gi muy lii xaada ahla badrinil usuda man zaxsaxal waasiya wal xasuuda ak yaa gi nga xam ne moo tënk bayitu yaquudu lii xaysu akunu laaw tabshira laa ilaha illa allaahu bi nga xamee ni Sëñ Tuubaa jóge na ci géej gi ñëw Sénégal ñu yóbbu ko gànnaar ama ak sasin bak sasin jak sasin dak sasin hak sasin di muy juróomeelu at bi ñeenti at juróomeelu at bi soog seetloo mu jóge fa dal bi ñëw jolof ñu wàccee ko daaru rahman googu du xew-xew yi du ñu may ñuy nettali nam fa xëyee génnuk suba wàcc ñiy jàng kaamilu alxuraan lu demee ne li ngeen doon def fii ne na ngeen ma fekk daarul xuduus ba mu àggee am na xew-xew bu doy waar bu fa xewoon nam fa nekkee ba jóge fa amal lasasin mu jóge fa ñëw jurbel ramo masiri ila jurbel la daal lasasin la wax na sirama fi sëri ma ramo bi mu ñëwee jurbel bañ tabax jumaa yi njaareem ji ba noppi taalib bi xam nga tàmbali nañ du tukki taalib bi bu tudd Sidi Sarr dem ci tukki boori Gabon bi muy jógee Gabon far gisanteeg benn tubaab bu ko nettali xew-xew bu doy waar bu amoon foofu ne ko benn bis sëriñ bi daf daan def guddi gu jot mu génn ci quartier gi dem ci benn jànjub dett mbeer fanaane faa jaamu boroomam bu fajar di jot soldaar yi di génn di def seeni manœuvre balaa waxtu wi di jot Sëriñ Tuubaa dellusi ci biir camp bi benn bis nag guddi gi yàlla ji def leer gu neex ñoom soldaar yi ñu foog ne fajar dafa jot ñu wuti foofa place bi di def seeni manœuvre fekk même place bi fi la Sëriñ Tuubaa di fanaan di jaamu boroomam ñu ñëw ba jub Cheikh Ahmadou Bamba gis am mbooloo mu ko wër ku nekk yaa ngi war ci kaw fas waaye bi ñu nemm koo gis nañ ne kenn ku nekk fas wu nekk ki ci war yaa ngi kaala gi mi ngi lang ci sa diggante ñaari mbagg ñu xool fas yi laalu ñu suuf fas wu ci nekk sa digganteeg suuf mat na mètre wala genn wàllu mètre ci kaw jaww ji la ñu taxaw capitaine bi ñëw ba jege Cheikh Ahmadou Bamba ne ko sëriñ bi mu ne ko waaw ñii nag Sëñ Tuubaa daal di koy joxar bi moom it soldaar yi ci ne ko waaw ñooñu nag mu ne ko ñii samay soldaar Cheikh Ahmadou Bamba ne ko uhum kazalika ñii tamit niki noonu rek capitaine bi ne nañ jël dañ téye seeni fetal ba mu dëgër ñuy doxe ginnaaw kenn wanewul ñuy doxe kanam wanewuñ ginnaaw bañ duggee ci biir quartier gi capitaine bi ne lii ñu gis bi ku ko wax ci soldaar yi danañ la rey danañ la fetal ndax dañuy bañ loolu dolli pouvoir u Cheikh Ahmadou Bamba ak nit ñi gën koo jox seen bopp loolu moo représenté li Cheikh Ahmadou Bamba wax ne ila nasrina qad saarao ma xuyulihim wa xaafal ida minhu wa maaloo ila salam léegi gis nga taalib bi ñu wax Sidi Sarr bi mu demee ba Gabon nettali ko xisa boobu mu ñëw njaareem Cheikh Bamba ni mu doon def bu jullee ba noppi taalib yi wër ko mu di leen jox ay njàngalee tomb yooyu Sidi Sarr daal di nettali xisa boobu bi ni Gabon lañ ko nettali bi ñu ko nettalee ma ne Cheikh Ahmadou Bamba daal ne indil leen ma xasida gi ma tënk inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan bi ñu indee xasida gi Cheikh Ahmadou Bamba daal di fàkk
daal di indi ñaari bayit yi lii qaada ahla badrinil usuda man zaxzal waasi wal xasuuda yaquudu li xaysa akoona laahu tabsira laa ilaha illa allaahu ne leen ndegam xew-xew bi feeñ na suñ borom indi na ñaari bayit yi waxtu wi mu dugg ci xasida gi jot na. xoolu taajal foofu teewlu araani ilaahi fi xurufi xuyubuhu xoolal suñ borom ni mu kiimaane même Cheikh Ahmadou Bamba mi taalif xasida gi bi xew-xew bi daal ñëw suñ borom daf koo nëbb ñaari bayit yi bi xew-xew bi teewee suñ borom indiwaat ñaari bayit yi Cheikh Ahmadou Bamba ñaari bayit yi soog a teewaat ci biir xasida gi kon ñun ñii finalement ñoo mujj am xasida ayastaminilaahu inde ñoo ko am parfaitement ñaari bayit yi ñëw ci waaye lu jiitu loolu amutoon kon Cheikh Ahmadou Bamba daal di wax ne loolu la jublu ci ba mu naan yassaralin muna la daa libar wali man xaadali maa xaaba an kulli wali suñ borom yombanal na ma ba ma nekk Libreville suñ borom yombanal na ma samay mébét ki la defal loolu mooy kan mu ne mooy ki ma wommatul lu fàddu bépp wàlliyu ñu ne ko li fàddu bépp wàlliyu te suñ borom defal la ko lu mu doon ndekk dañ koo njëkk a laaj ne ko ñooñu ñëwoon ñooy ñan mu ne ahlu badrin la ñu ne ko ndax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma nga ci woon mu ne mooy seen njiit mu ne loolu la jublu ci maaxaaba an kulli wali suñ borom li ma defal te fàddu bépp wàlliyu mooy ca barab yu lëndëm yooyee ahlu badrin ñëw teew fa ngir kenn Muhammadu Rasulullah jiital leen neen loolu fàddu na bépp wàlliyu te menn man la ko suñ borom defal kon loolu moo jiitu ci maanaam bayitu araani ilaahi fi hurufi xuyubuhu mu des genn wàllu bayit bi tafsira laa ilaha illallah fu ma mën a nekk suñ borom daf may womatal mbégtam laa ilaha illallah ñu ne ko waaw ndax laa ilaha illallah dafa am leneen lu dul mbégte mu ne waaw laa ilaha illallah am na tabshir am na tahzin dana bégle dana jàqale ñu ne ko lan mooy firndeel ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah am na tafsir am na tahzin mu ne wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayran fala radda li fadlihi nee na genn wàllu gu njëkk gi mooy tahzinu laa ilaha illallah genn wàllu aaya ji li njëkk mooy tahzinu laa ilaha illallah genn wàllu aaya ju mujj ji mooy tafsiru laa ilaha illallah kon benn xisaa ngi noonu ci lu tàbbi ci biir secret araani ilaahi fi xurufi xuyubuhu ñaareel ba bii Cheikh Ahmadou Diop Dagana moo ko nettali ci téere bi al minahul miske fil xawaarixil bakkiye Cheikh Ahmadou Bamba sëpp na xalimaam di bind bi mu sëppee bind auzu billahi min alsheytaan irrajim wa unniya uizuha bika wa zurriyataha min alsheytaan irrajimi rabbi auzu bika min hamazati shayatin wa auzu bika rabbi an bëgg a bind yaxdurooni xalima gi màtt ci këyit bi Sëñ Tuubaa ñoddi xalima gi nar a xotti këyit yi mu bàyyi sappati xalima gi teg bëgg a bind yaxdurooni ji xalima gi màtt bañ ne du bind yaxdurooni ji Sëñ Tuubaa ne gees mbooloo mi ko wër ne auzu billahi min asheytaan rajim menn ponk bëxër ñett waaxu di wéy Sëñ Tuubaa sapp xalima gi bind xalima gi soog a nangoo daw seetal maa ngi jël yàlla di ko musloo seytaan yi aaya alxuraan gis nga ko inni u'iizuka wa zurriyataha mina sheytaani rajim bi mu àggsee ci maa ngi muslu wa an yahduruuni seytaane ak ñooñom buñ ma teewe te feek seytaane ngi ci biir jataay bi xalima gi ne feek seytaane saa ngi fi nekk feek demul kon xalima gi du bind ndax su bindee dana bind ñaan ko yàlla nanguwul faaw seytaane si jóge fi Sëñ Tuubaa ne gees mbooloo mi muslu suñ borom ci seytaane nitug seytaane gi fi nekkoon ne ñokke dem xalima gi soog a bind loolu mooy yaqii xilaamiyal xataa wa sahwa baaxen kafaaniyal ida wa lahwa gis nga la sëñ Moussa Ka wax taalif na muul yu feesi taax te xale maam du gag du naax te am xelam du gag du naax te xale maam du juum du jaax du fàttal lëf ci xarnu bi ñaari la xisa mi ngi noonu wu tàppe ci boo dégloo maanaam araani ilaahi fi xurufi xuyubuhu ñetteel bi benn bis dañoo noddu ci njaareem jàkkay njaareem ji noddaat ba mu nodd ñetti yoon ba ñuy xalaata wut jeneen imaam mu jiite Sëñ Tuubaa ñëwul te loolu daawu ko baaxoo def ab diir ñu séen ko muy cal di waaxu di ñëw bi mu jullee ba sëlmal ne leen daa am xissa bu xew-xew bu doy waar de bu waral sama yéex a julli si gi ma bëgg leen koo nettali daal ne Muhammad ibnu Malik day borom alfiya boobu ngeen xam ci muy wax ci wàllu xam nga ibnu Malik kuy jàng naxwu feek jàng goo ko jeexalagoo sa naxwu fii ci Sénégal mooy ibnu Malik bu mat junniy bayit am na ay sara bu dee ci école arabe bi gis ngeen ñu bari sara ibnu aqil boobu ñu ngi koy jàngale
ci dirasa sanawi yi Sëñ Tuubaa ne Ibnu Malik moomu day dafa am ci sama xasida yi bayit woo xam ne bii moo ko jommal ngir rafetaayu bayit bi ak li ma dëxëñ ci biir mu ne mënatul am benn xaraar loolu dafa maa fekk si fii si njaareem wan ma daal dafa jaaxle ci riisaayu bayit bi ak naxu bi nekk ci biir bayit bi Ibnu Malik boobu de moo ma siyaar si woon moo ma yàggal ci sama biir kër gi moo tax ma yéex a julli si te boobu Ibnu Malik faatu na bañ xalaat ne sey na ci biir suuf ñu ne Sëñ Tuubaa sa bayit bi jaaxal Ibnu Malik ba mu doon la siyaar si mooy wan bayit mu ne mooy xayru jamiil aalamiina ahmadu xaddamahu alal baraaya samadu nee na li ko jaaxal moom Ibnu Malik mboolem secret bi laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullaah dëxëñ li mu làmboo lépp dama koo dëxëñ ci bayit wi ci sadrul bayti ak ajusul bayti Sëñ Tuubaa ne leen bu ngeen fekkee ci sama gi genn xasida may wax ne malaktuhu sifatahu tabliixa wa xaadali munabbihan baliixa jooju maa ngi xidmatu xayril aalamiina qad mahat anni dawaa'iyal xisaabi fa mahat maanaam liggéeyal njool màkk faral na ma lépp luy xëcc ab réglé duñ ma régleel dara duñ calcul samay mbir ba mu far Sëñ Tuubaa ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko wëlbatil geneen wet gi mu wëlbati geneen wet gi taalibe bi fekk ci xasida gi Sëñ Tuubaa tënke taaba safarul xaraaji mu ne ko jàngal taalibe bi di jàng ba toll ci bayitu baana li kulli man lahu saada ana nabi lii xaada xarxal aada Sëñ Tuubaa ne ko taxawal mu taxawati bayit wi Sëñ Tuubaa mi ngi wax ne képp koo xam ne ak texe ñeel na la leer na la naññ ne njol màkka indil na ma xar baax mooy li toujours li nit ñi miinoon toujours nga indi lu ko renversé toujours loo xam ne daal day jaxase xel li Sëñ Tuubaa ne leen bi ma jullee timis ba noppi kàddug asamaan moo ne ma wutil néeg sàngam ci sa biir kër gi nee na ba ma àggee ñu ne ma noppalul ci kaw lal boobu yi Sëñ Tuubaa nee na bi may wéeru rek lañ ma daal di fàdd gi mooy lan mooy jëleen nañ ma ci sama yëg yóbbu ma ci beneen yëg-yëg bu bokkut ak fi doomu aadama yi nekk mu daal di ne guddik tey day amul benn gàllankoor wala benn kiiraay
bu doxati sama digganteeg sama péyu borom ba, sama diggante ak xawaarixu yonante yi, sama diggante ak miracle ñi yàlla yónni woon lépp bàddi nañ sama digganteeg loolu, dara desatul, lépp uññil nañ ma ko bisub tey. sëriñ Saalix mel na ne tamhiid bi nga defal bayit wi am na solo. wax nga ñu ne bayit wi mi ngi bokk ci bayit yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa def ci def munaajaat, waaye di ci sant suñu borom, di ci feeñal xéewal ga ko suñu borom may. wax nga ñu tamit bayit wi ci ban baxaru la nekk, muy lu am solo. waaye wax nga ñu tamit lu am solo muy lu jëm ci mbirum xaybu, nga xam ne werantu baree bari am na ci ñi koy ñi koy dàq ak ñi koy saxal. comme li nga wax sànq ne am na ñu koy dàq, ñoom ñi ngi sukkandiku ci ayab wa indahu mafatihul xaybi laa yaxlamuha illa huwa. waaw man nag dama leen di yebal ñu seetaat benn aaya ci suratul jinni, aalimul xaybi fala yushiru ala xaybi ahadan ila man irtada min rasulin. waaw kon loolu day wane ne xaybu am na ñu ko xam. te ci sunna ci siira rek ku jàng siira xam nga ne am na ci kenn ci saaba yi koo xam ne yonent bi waxoon na ko yow da nga dem ba sol mbaxanam Kisra, te loolu la ko yonent bi waxoon am na. waaw Suraaxut. kon loola wér na ba ci xilaaf ak Omar la loolu soo ko amee. waaye tamit wax nga ñu war nañoo ràññee li nit ki li yàlla moom ak li nit ki moom ak ñoom ñaar liñ bokk. diggante Fatiha rek lu nit ki moom la ak suñu borom, ñoom ñaar luñ bokk moo ne ci biir Fatiha. la ci toppaat nga indi ci misaal bu am solo muy yàlla day dégg di gis, waaye nit day dégg di gis. loolu alxuraan a ko wax. li nga wax alxuraan nee na wa kaana allahu samihan basira, waaye li mu wax ci suratul insaani xaala atee xaalil insaani xiinu min addahri lam yakun shay'an maskuura innaa xalaqnal insaana min nutfatin amsaajin nabtalihi fa ja'alnaahu samihan basira. kon kooku nit la. waaye ma joxaat benn exemple bu gën a concret, kenn ku ne xam na ne yàlla mooy rauf mooy rahim. inna allaha binnaasi la raufun rahimun. jagleel ko Muhammad ci laqad jaakum rasulun min anfusikum xasisun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil mu'minina raufun rahim. kon loolu lu am solo lool. nga ñëwaat nag ci tamhiid bi indi bayit bu am solo muy lii xaada ahlu badrin asawda man sax saxal waasi wal xasuda, ak bayit wa ca topp nga xam ne bi sëñ bi defar xasiid ak inna xibaad yi daa mel da koo jëloon. man damaa jàpp ne araani ilaahi fi xurufi xuyubahu ci loolu la dugg. day mel ne sëñ bi xamoon na ne xew-xew bi dana am, dana ñëw te war na ko nëbb ba am lu ko feeñal, moo tax mu jël la ko. kon araani ilaahi fi xurufi xuyubahu loolu ci la bokk. waaye waxaat ci lu am solo, ndekete bayit day firi bayit. xoolal araani lii xaada ahla badrin asawda man sax safal waasi wal xasuda, day mel ne moom mooy firi yasarlil mu naa la daa li mu wali man xaadina maa xaaba kun wali. kon xasiida bayit day firi aw bayit. waaye li nga wax tamit ne bi sëñ bi di bind ba àgg ci a'uuzu billahi min shaytaani rajiim wa a'uuzu bika rabbi an yaxdurooni, te añ xalima ga bañ a bind, loola dañ ciy déggee ne kon Sëriñ Tuubaa lu xalimaam bind rek am na, lu amul xalimaam du ko bind. waaw wax nga bayit woo la ko waral nag mooy la mu wax ne aktuba naaxil min lawhi wa min xali wa fi xurufi lam amin. kon xurufam yooyu ñàkk dara lu amul bañ cee nekk moo tax ba mu agsi foofu xalima nga bañ. kon loolu am na solo lool sëñ Saalix. la ca disaat nag mooy ñaari xasiid yi nga wax léegi mooy safarul xuruj ak taaba safarul xaraaj. loolu dafay lu am solo. xam nga sëñ bi àddinaam yëpp ñaari safar la, safarul xuruj ak safarul xaraaj. lu gudd la. safarul xuruj mooy safarul taxa bi mooy bi natt bi tàmm rek jëy sa sin ba ci bam sa sin, loolu ñooy safarul xuruj. safarul xaraaj nag mooy tàmbale bam sa sin ba àddina tukki, nga xam ne bii moo tolloog allazina qaala lahumu naas inna naasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum iimaanan wa qaalu hasbunallaahu wa ni'mal wakiil. ba ci topp moo tolloog fanqalabu bi ni'matin minallaahi wa fadlin lam yamsashum wa tabaarakallaahu min wallaahu zu fadlin aziim. jërëjëf mbokk yi, ginnaaw ba ñu dégloo Sëriñ Saliou Sow li mu ñu indil ci
bayit yi nga xam ne ñoo ko bokk déggandoo muy lu am solo di lu leer nañ di loo xam ne dafa tege ci xam-xam ak it gëstu bu xóot noo ko ci sant di ko ci gërëm tey ñaan li nga xamee ne dégg nañu ko ci lépp ñu jariñoo ko noo koy sant bu baax di ko gërëm bu baax kon mbokk yi seen émission Maktabatu Xaadimu Rasuul tey lii la leen indi la woon muy xaaj bu njëkk ci waxtaan wi nga xamee ne seq nañ ko ak Sëriñ Saliou Sow ci bayit wi di araani ilaahi fii xuruufi xuyuubahu wa rabbul araadi wa sama mufradul alimi kon ñu di leen di jox daje ci jataay bi di ñëwaat nu àggale ak yéen ak Sëriñ Saliou Sow ci waxtaan wi nga xamee ne seqoon nañ ko ci bayit yi nga xam ne wax naa ko léegi kon ñu jox leen ndaje ci altine bi di ñëw incha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.